Assalamualaikum warahmatullah taala wabarakatuh mbokk yi seetaan seen chaîne Touba Mbella TV ñu indil leen kawteef boo xamante ni ndaw si nga xamante ni moom lañ leen di tegal vidéo am ngeen seetaan ko li muy wax ndaw si nag dafa am koo xamante ni moom la bëggante loon waaye bëggante bi dem na ba sëy dugg ci biir sëy bi ba ci sëy duggee nag am na yeneen yoo xamante ni ay détails moom moo ci am ba ndaw si ànd naag borom kër gi am fu mu àgg ak moom am lu ci xew loo xamante ni lu yéeme la waaye loo xam-xam ma demba rek ma demba gën laa xam boppam kon mbokk yi nga xamante ni yéenay seetaan seen émission di déglu seen émission bi nga xamante ni mooy am ci biir Touba Mbella TV kawteef ñu déglu ndaw si li nga xamante ni moom la wax. ndekete waa ji daf ma tàkk pour échanger mag alal waa ji Angola la nekk mais sénégalais la mu ñëw Sénégal vacances yi ñu tase ci boîte de nuit ñu def connaissance ñu commencé génn ba ñu commencé génn yàggul dara 3 mois à peine gaa waa ji ne ma daf ma bëgg a takk ndax moom daf ma bëgg moom caaxaan indi ko fi te moom vacances am léegi mu jeex tey dellu. ma nit instant yooyu xam naa ma bëgg waa ji ma ne d'accord pourquoi pas mot naa sëy ci laa dugg ci mariage bi waa ji def xew rëy macha allah teral ma bu fu teral yem waa ji ne ma daf may indi wetam ma ne ko ma ne ko waa kon baax na man nag Angola déjà duma ko sax dégg doonul dëkk boo xamante ne dama koy dégg nit ñi di ci wax donc xaw ma lu fa nekk ma ne naa dem rek aventure sama jëkkër la bëgg naa ko bu ma nekkee ci wetam daf may protéger noonu ba ñu yeggee lépp jaar yoon mu préparé lépp ñu ànd dem ba ñu yeggee macha allah mu dalal ma ba ma dalalee weer yi di dem ma commencé def ay connaissance su ma defee connaissance mu ne ma lu may dox di xamante ak ay nit dëkk boobu dafa garaaw naa yem fi ma yemloo bu ma xamante ak nit mais comme sama jëkkër la dama ko bëgg ma yem fi ma yemloo duggalantewu ma kenn bu ma commencé nag di fréquenter benn xale boo xamante ne ni ñooy partager ëtt ay appartement yi dañoo bokk ëtt léegi nag ñooy partager ëtt mun ma bañ a wax ak ñoom su ma yeewoo dinaa nuyonteeg ñoom waxtaan ak ñoom vite fait parce que damaa sonn mënatuma tëju bi donc ma commencé am ak ñoom lien mu ko am ak ñooñu lien nag macha allah après sama jëkkër waxaatul dara bu mu gisee maa ngi waxtaan ak ñooñu te amul benn problème mu ne ma amul problème mais c'est juste que dama lay prévenir nga moytu sama jëkkër nag liggéey bu muy def mënu ma ne bii liggéey lay def su ma ko ne looy liggéey mu ne damay business sama jëkkër liggéeyam mooy yenn saay 2 heures du matin la ba 6 heures du matin buy dem fajar lay dem midi dellusiwaat na ci kër gi mënumaa wax sama jëkkër liggéey bii lay liggéey noonu affaire yi di yàgg ma ne ko yow lan ngay liggéey yow mosuma laa gis ak collègue mu ne nee naa la damay business ma ne ko mais booy business kay xanaa business war na mën a am tour looy def da ngay def commerce wala da ngay jaay wala dafa am da ngay échanger xaalis wala len business kay bëri na mais wax ma la ngay liggéey parce que man sa jabar laa mënoo ma fi indi ba pare nee nga ma ñu mën a am doom nan la ñuy mënee am doom te man déjà xaw ma sa yow ci li ngay yëngu donc dama bëgg confiance mu sax sama diggante ak yow parce que sama relation ak yow à peine 3 mois nga ma tàkk donc bëgg naa xam yow yaay kan véritablement mu ne ma nee naa la damay business loolu nag nga jàpp nag damay wecc xaalis lay wecc moo taxit bëgg ma fi nekk di la expliquer te ki may liggéeyal nit ku mag la ci dëkk bi moo taxit bëgg ma ci développer moom ma ne ko avant ma ne ko ki ngay liggéeyal ba tax na man sa jabar laa waroo maa mën a nëbb dara noonu ma ne ko d'accord amul problème mu am benn bés boo xamante ne ni jour boobu nag laa commencé am puce à l'oreille sama jëkkër mu ñibbisi ak deret yaram bi yëpp tàq deret ma ne ko yow foo nekkoon mu ne dañ ma agressé bëgg jël sama xaalis agressé gisuma deret ci gisuma gaañ-gaañ ci yaramam benn gàjj laa gis ci yaramam ma gis deret bi nekk ci yaramam ma xam ne deret bi du deretam ma tiit mais ma jàppale ko ma génne yére yi yëpp ma jël yére yi lenxal yére yi génne deret bi mu jël yére yi def ko ci mbuus dem sandi yére yi ma ne ko mais yére yi mën nañ ko fóot mu ne non bëgguma deret bi mu des fii noonu bés yi di dem sama jëkkër ne ma naa préparé dañuy dem voyage dafa am benn village bu nekk côté boobu noonu pour ñu dem fa ñu dem lijjanti benn campagne ñu dem uti ay cumbukaay parce que moom liggéey bu muy def dafa risqué torop te moom dafa soxla ay ñaan affaire yooyu ma ne ko waa d'accord noonu ma préparé ñu dem ci campagne village boo xamante ne ni ñeenti kër a nekk ci village bi man dama tiit village bi lëndëm amul lumière amul dara ma tiit carrément ma ne ko fan la ñu nekk ni ma ne ma sëriñ yu mën ci àll la ñu nekk duñ nekk ci ville yi ma def tekk mais sama xel dalul waaye man balaa maa dem
woote naa sama meilleur ami Sénégal ma wax ko parce que bi jour bi ma gisee deret boobu te ma xam ne deret bi génnewul ci moom laa commencé tiit ci laa woo sama meilleur ami Sénégal koo xam ne dafa mel ni maag moom ñoo bokk neeg bay ma expliqué ko situation bi kooku ne ma def ko dal nga xool mais boo amee xaalis daw si nga ñibbisi parce que lii xeeñta neex noonu woo naa sama xarit bi ma expliqué ko donc ma dem ci campagne ma dem ci village bi léegi bu ñu yegsee ci village jigéen boo xamante ne ni soluwul yére ay xob daal la jël mu muur awraw mi solul dara moom daal moo ma dalal mu ñëw ne ma naa simmi sama yére ay ñoom foofu noonu yére du fa dugg xob moo fay dugg ma ne ko bon ma ne ko man sama jëkkër waxuma loolu mu ne ma xob moo fi dugg mu jox ma ay xob ma jël xob yi def ko mais nekkuma maa ngi tiit sama jëkkër bi mu ñëwee mu dem dellu si waatul bu guddi sama jëkkër dellu si ba sama jëkkër dellu si mu ne ma naa ñëw dem dañuy def benn rituel ma ne ko rituel lan ma ne ko yow ngay jullit loolu lan mooy rituel noonu ma topp ko dëkk rituel bi man la sama jëkkër téye ma sacrifice bi sama jëkkër indi ma may yuuxu sama jëkkër mbéj ma takk samay tànk ñu xale yu góor yi fa nekk ñu jàppale ko noonu léegi mu ñëw sauvé ma daam bi ma solal ay xob yi daam bi mu sauvé daam bi ñëw ne non duñ ma rey parce que buñ ma reyee du am benn sens ndax lii du jàpp parce que man xam naa déjà lan lañ may def sacrifice bi pour lan la kon nag amul benn sens daam bi noonu la ma sauvé noonu la ma sauvé sama jëkkër dem daam bi téye ma fa ma tiit daam bi sauvé na ma waaye ñemewu ma daam bi mais daam bi jàppale ma mu uti gaal bi traversé ma noonu laa dawee léegi nag ñooñu ma bokkal ëtt kenn ki yor naa numéro ma woo ko kooku nag ci la mu génne ma ci ville bi benn magam mi ngi ci benn dëkk mu yóbbu ma fa ñu jàppale ma dajaleel ma xaalis ma woo sama meilleur ami bi mu yóndee ma xaalis ma jënd billet ñibbi si Sénégal Tima Aïssa ma gis sa story time ma ne xaar ma partager la sama histoire xëy na dina mën a yee ñeneen ñuy dund lu mel ni mes crevettes histoire bi kay maane na de lii les filles. jërë ngeen jëf mbokk yi yaakaar naa ni jot ngeen dégg li nga xamante ni moom la wax léegi nag yéen ñëpp kenn ku nekk rek am na noo ko mën a analyser wax ñu li nga xamante ni moom nga gis si li nga xamante ni moom mooy kawteef bi di yëkkati nag numéro de téléphone boo xamante ni moom lañ leen di jox mbokk yi képp koo xamante ni gis nga loo xamante ni kawteef la bu am sa koñ wala bu am sa réew wala bu am boo xamante ni dégg nga ko mu nekk loo xamante ni nag dëgg la ñu ngi lay jox numéro bi ci Touba Mbella TV ndax émission boobu commencé na te semaine bu jot incha allah rabi dinañ leen ci indil ay thème di waxtaan ak yéen ci société bi li nga xamante ni moom moo am ci biir kër yi am ci entreprise yi am ci mbedd mi am ci marché yi am ci fépp nga xamante ni da nga koy dégg rek jàpp sa gémmiñ ni ay waay lii moom yéeme na lool muy ay kawteef tey nag bii mooy seen première numéro moom ñu leen indil léegi nag numéro bi nga xamante ni moom laa leen di jox pour képp ko am kawteef rek jaarale foofu sa audio wala nga jaarale foofu sa vidéo nga wax ñu ak ñun ñu jàllaleel la ko ci chaîne bi mooy le 76 653 17 17 76 653 17 17 kon nag mbokk yi